xasida gu sëñ Fallu defoon ci jamono ju mel ne suñ jamono ji mu taxaw nekk avocat jullit yëpp ak taalibe yëpp seen digg ak seen borom ñaan suñ borom mu jeexal jafe-jafe jamono jooja moo xam ay wéradi la moo xam ràmm la moo xam ñàkk ay koppar la moo xam lu mën a doon jamono joxatoon na lool waaye bam ñaanee rek ci la lépp jeex ñëpp wér ñëpp am dara ñëpp ne ci si jàmm kon nag noo ngi def tawassul ci xasidaam googi di ñaanit nag jamonoom jot na ko ñëpp ñaanaat jaare ko ci moom mi nga xam ne juboon ak boroomam te am na ngërëmul waajuram si Ahmadul Xadim xasida gi yaakaar naa ne ku def tawassul ci moom Sëñ Fallu dana la geesu te bu la geesoo dana dox sa digg ak sa borom ba nangu say ñaan suñ borom nangu say ñaan kon nag maa ngi koy jàng te ñaan sama bokki taalibe bi yëpp waxtoom jot na xasida Sëñ Fallu gii mu doon ñaanal jullit yëpp xat-xati jamono ak jafe-jafe jamono ak wéradi yeeg ràmm ak la tase war a jamono ji lépp mel ne jamonoom lañ toll bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina walana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimi li gayrika la nashku ilaha alwara amra wa ma illana illa ilayka altija dahra walasna naxaafu durra mimman siwaaka la kadalika la narju siwa yusrikum yusra wa ahlu duna axnat alayhim surufuha wa ma minhum illa axu kabidin xarra wa fima mada daqa alsamaanu alayhim wa fima sayaati falyakun daa wara difra fa min mushtakin faqran wa min mushtakin bala wa min mushtakin daynan wa daa minhum axra fa min mushtakin faqran wa min mushtakin balan wa min mushtakin daynan wa daa minhum axra fakun daafican shakwa aljamihi wa ammahum bilutfin wa kun rabban raufan bina barra wa yaa caaliman minna alsaraa'ira fasturan macaa'ibana wansur lana rabbana dikra wuquufa dalilin qad waqafna bibaabikum wa inna lanarju minkum alfatxa wannusra laqad daaqa xaalu alwaqti wastadda amruhu fafarij ilaahi karbana wa dafaci durra laqad daaqa xaalu alwaqti wastadda amruhu fafarij ilaahi karbana wa dafaci durra laqad daaqa xaalu alwaqti wastadda amruhu fafarij ilaahi karbana wa dafaci durra wa baarik li ahli shayqi fi ddiini wadduna wa awlin kisaaran minhum sarmadan jabra alayhi irda arrahmani fi kulli saatin bimaxdoomihi saami ajalli lwara qadra alayhi salaatu llahi summa salaamuhu bi alin wa asxaabin lahu akmalu lamra alayhi salaatu llahi summa salaamuhu bi alin wa asxaabin lahu akmalu lamra alayhi salaatu llahi summa salaamuhu bi alin wa asxaabin lahu akmalu lamra subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin